xasida yi lu ko jàng yi dara. li ma bëggoon a gis lépp gis naa ko ci yéen li ma bëggoon a dégg lépp dégg naa ko ci yéen tey jii bu ma sañoon ku di murit dana déglu ci kaw suuf kuy dund boo ma sañoon sañ jeetaay bii ku di murit dana ci bokk ma wax ngeen ko ba noppi waaye loolu mooy xasida yi. Sëñ Tuubaa anamu ana Sëñ Tuubaa fu mu ne Sëñ Tuubaa. xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi. Sëñ Tuubaa anamu. ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de. ana Sëñ Tuubaa fu mu ne Sëñ Tuubaa. kuy wut sëriñ bi da ngay ngi fonk xasida yi. Sëñ Tuubaa anamu. sëñ bi mooy sëñ xasida yi mooy sëñ bi. xas yi moo nekk diggante moo borom digg moom yonent bi digg ma boppam xasida yi mooy sëriñ bi. kii xaw ma di def jàng xasida waaw léegi bi ngay jàng xasida romb naa sànq dal xudus gone yoo xamante ne xaw ma ca bassin ba ña nga toog toogaay bu jëkk ñoo tane moom ñi taxawaalu waaw waaye sëñ bi. kon liggéey bi rëy na liggéey Sëñ Tuubaa rëy na lool ndax luy lu baax rek nañ ca nekkal ko ca mu dib liggéeyam. xasida yi lu ko jàng yi dara. waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi bu doon bu xare ña nga xam ne ñoo jiitu xare bi topp seen gannaaw ñu jéer fu xare fu yéefar yi toll. gone yoo xamante ne xaw ma ca bassin ba ña nga toog toogaay bu jëkk. bu fekkoon ne ab xare la kon. jàngi fonk këti xasida yi xam xati xasida yi bëgg këti xasida yi liggéey këti xasida yi kon ñooy jiitu ca kanam te yi kon ñooy jiitu ca kanam te yi kon ñooy jiitu ca kanam xasida yi mooy sëñ bi buñ ko xamee ak buñ ko xamul xasida yi dafa jar jóg jàngi xam-xam am xam-xam ñëw nag nekk ci biir xasida yi di liggéey xasida yi dafa aajo jàngi xam-xam ba am xam-xam ñëw nag jébbal si lépp xasida yi nekk ci sëriñ bi loolu laajoon dégg ngeen wax bi loolu la laajoon benn murit bu ne bu xam waaye duñ ko génne teg ko ci penc mi. loolu xew dafa war a daa war na jóg jàngi xam-xam jàng ba ne ar dellu si nag nekk ci xasida yi nekk ci sëñ bi dégg ngeen wax bi loolu la laajoon jërë ngeen jëf damay yéen dama leen di firi damay firi rek waaye def ngeen lépp waaw nii rek la. ñoom amuñu njiit mursid amut ca biir mbooloo ma mu leen di connecté ak réseau ba. loolu nag du yéen sëñ bee tawfeex sëñ bi moo leen dugal ci loolu moo leen ci nargan moo leen ci wommat loolu du yéen sëñ bee. waaye wax baa ngoo xel looloo xew loolu mooy dama ne am na góor gu bari xel ba muy gënee di gone di ndaw muy waxtaan bi déggoo lool bu ñu waxtaanee baag ci mbir yi ma ne wax ñu ko waaye diw dëgg connecté wu ak xasida yi moom mursid lay aaje sëñ bi ana tasawuf jooju mag ñi daa wax anamu sëñ bi kooku daa xamul li xew rek mu ne waaye bàyyi li nga wax xam li xew a jafe waaye yéen ñi xam li xew mu ngoog de noonu la de kon jërëjëf.